jërë ngeen jëf deret ja tuuru ca Dugar moo xëy di rogalaat ci l'Observateur ubbil yéenekaay bi fitna ju tuur deret te amagul saafara noonee la journal bi tënkee la fa xew li ko waral journal bi nañu mi ngi jugee ci juróom-ñaar fukki hectares yi suuf ak ñaar yu ñu fa jox ab entreprise bu tudd Beekook investissement askanoo jug ne du ca dal démb nag ci dimanche ji l'Observateur ne nañu ca la mbir yee gënoon a tàngee ca la gën a tare ne askanoo ñoo doon manifester ba waa LCI di légion gendarmerie d'intervention wàccoon fa tegoon fa loxo lu mat fanweeri doomi aadama ak ñeent am na it beneen xale bu góor bu ñu fa fital Dugar ga ca Tëngéej askan waak nañu fippoo ngir bañ ko laal seen suuf journal Le Quotidien moom it xëy na xibaar bi xibaar beneen bu journal Le Quotidien xëye moo di kàddu professeur Abdoulaye Bathily ci ndajeem waxtaan mu di panel bu ñu doon def mu tënk woon ci màggal gi ñuy màggal téeméeri at yu Amadou Mokhtar Mbow fa la waxee moom professeur Abdoulaye Bathily ne liiraam ci ñag bi la jëm te bu ñu seetaanee ba mu yegg fa du fa jur jàmm kaw dina am ci réew mi ak fitna ji fi amoon ci weeru mars professeur Abdoulaye Bathily ne daf ñoo delloowaat ginnaaw bu baax a baax ca départ ba la ñu delloowaat ci l'Observateur mu fay baam waat ne li ñu nekkee bu dakkulu kaw ca la ñu jëm professeur Abdoulaye Bathily teg ci ne am xelam musuta njoxtu benn yoon régime bu juddoo ci assises nationales yi régime boobee dana mën a dem bay yegg ci yu yëste bon yi am ci réew mi borom réew mi di Macky Sall Sud Quotidien bind na ne opposition bi ñi ngi ci kawam yëral xët mu njëkk journal bi élection locale yi ñuy séntu ci Sénégal ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier 2022 journal bi gis ne du yomb ci Macky Sall ak i forandom ndax Matar Sourang coordonnateur Front Résistance Nationale dégg nañu ko mu ne opposition bi ñoo ngi nas ak langue gu yaatu ngir mën a booloo boole seen doole wutali élection locale yi La Tribune nañu moo fi sës ànd booloo ba ànd ga sax loolee la ñu xam xel moo waral ñuy nas coalition bu mag mu di taxawaay boo xam ne mën naa jur sax ay primaire ci élection locale yi ñuy jëm ba ci sax ci wote présidentielle ya ca war a topp ñu topp ba tey xët mu njëkku La Tribune mi ñu wax ne président Macky Sall mi ngi ci ay pexe ngir blender rakam Alioune Sall ndax moom Alioune Sall la ñu dégg keroog samedi mu wax ci làmmiñu boppam ne Guédiawaye gi mu jiite dafa war a gis boppam ci découpage administratif bi ndax commune bu Dalifort quartier yu ci mel ne Lansar Touba Pikine marché bu bees lycée Canada ba ci technopole bi ay barab la yoo xam ne dañu leen a war a boole ci département bu Guédiawaye journal bi di laaj ndax Macky Sall dana nangoo ci nijaayam Abdoulaye Timbo di jox rakam Alioune Sall source wa nañu en tout cas moom Macky Sall ay hauts fonctionnaires yu mu joxoon ay wat di véhicule de fonction nanguwaat na watay sansel leen ko defal leen koy ndàmpaay di indemnité forfaitaire lu mu diggee woon la fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars atum 2021 ngir yaxanal poosu nguur gi loolee nag source wa ne nañu tàmbale nañu ko donte ca palais ba rekk la yamagum Les Échos nañu moo taxit misir yu tar le président Macky Sall tegal waa palais ba ci véhicule de fonction yi bi ci njëkk moo di ku yorati lépp benn wata na nga ko delloo ñaareel bi moo di nee nañu sandarma yi képp ku ñu gis muy doxantoog woto présidence de la république te taxewul présidence laale wu ca nañu ko nangu Ousmane Sonko mu toog di nangu ñaan photo boobee moo nekk ci xët mu njëkku lii quotidien keroog la woon ba mu demee seeti xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou journal bi nañu waaye Ousmane Sonko waxi dof waxi bàll puy de ak waxi jaxasakat rek la fa Ousmane Sonko wax ndax dane Serigne bi keroog ba ñu ma jàppee dëkk bi yëngu ba am ñu ci faatu ña ca faatu ñëpp ay murid lañu journal bi nañu waxam jooja nag moom jiital parti Pastef di Ousmane Sonko moo naqari ñu bari ne dañoo jàpp ne mënoon naa waxi waxam te bañ faa nekk naan ñi dee tarixa sàngam la ñu bokk wala xeet sàngam wax joojee bari na ñu jàpp ne waxi nitu fitna dëgg la enquête dina kay xëy di waxtaane fitna ji ñuy faral di nemmeeku ci Sénégal nees si def ba jële ko fi journal bi nañu lu ñu seetlu moo di jafe-jafe yu bari léegi ci fitna la ko seeni borom bëgg di lijjante réew mi mel ne fu ñu suy poobar journal bi teg ci indil ñu ci xëta mu njëkk xalaatub Habib Ndiaye di psychologue réseaux sociaux yi ak segg gi ñu ci nar di régulation des réseaux sociaux journal Sonac.sn, la Sonac SA, membre du groupe Sonam Assurance, votre partenaire pour toute forme de garantie. Entreprise régie par le code SIMA. Let's Go Promo 2X sur soumari.com. Tablette X10, 32Go, RAM 3Go, 7 pouces, 4G avec AirPod, Powerbank, lunettes, montre, stylo, pochette. Loolu yëpp si 33 900 francs CFA dong. Huawei Y7P 64Go à 99 000 francs. Huawei Y6P 64Go à 91 000 francs. iPhone 7 plus 128Go scellé à 146 500 francs. iPhone 12 Pro Max 128Go scellé à 657 500 francs. Apple Watch série 5 et série 6 à partir de 219 500 francs. Montre Huawei GT2 42 mm et GT2 46 mm à partir de 77 500 francs. daw si leen gaaw ci suñu showroom bi nekk parcelle rond-point case bi 2 voies Cambérène ci sa gauche wala suñu showroom bi nekk Bourguiba en face la banque ASEP wala ci avenue Lamine Gueye immeuble pyramide à côté station Shell 3e étage. Mën nga commander aussi ci www.soumari.com wala nga wooñu ci 33 842 25 05 33 855 55 00 wala ci 70 848 99 65 ñu livré la ko ci 4 heures ak soumari.com jaay lu yomb saa su ne te wóor. RFM Matin. RFM Matin. Émission Billet au Sénégal.
RFM matin 8h jot na El Hadj Assane Gueye la ñuy àndal ci xabaar yi ci wolof ci gàttal asalaamaaleykum El Hadj. waaleykum salaam Hadj Babacar ñu ngi lay ziar di la dalal jàmm di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm yi sàkku ñaan ci ñëpp xibaar yi ak manifester ku mooy wul mu nar a bari lool ci diwaanu Pikine ak collectif ga fa ngir ñaawlu rek ñu ne lanu daal di dog lenn ci gox fa ñoom yóbbu ca département bu Guédiawaye bokk na ca Dalifort cité Gadaye ak yeneen waral collectif gi daal di yëglu wàllu xibaar kuréel gii di INEAD Institut national d'études et d'action pour le développement de l'éducation ku moywul seen ab daal di siège ñu ñàkk ko société bu naan ACSI moo daal di jógloo yoon ngir daal di fa jëlee liggéeykat ya ku mel ni Alcantara Sarr di secrétaire général syndicat inspecteur ci wàllu enseignement ne ñoom rafetlu wuñu benn yoon doxalin woowee rawatina pataaral gi ci ministère éducation boole ci seen gis-gis wàllu xibaar bokk na ca ngan gu président de la république président Sall di amal li ko dalee tey ji ba ñett ci fan fukk ak juróom-ñeent ci fan ci weeru mai wi ca diwaanu Paris ca France moom njiitu réew mi dina fa teewee ñaar ci ndaje bokk na ca bi ca jiitu ci wàllu koom-koom yi réewi Afrique yi ginnaaw coronavirus gi waaye it ndaje meneen ñeel réewum Soudan du ñàkkit ci ngan gi ca tugal moom njiitu réew mi président Sall gisee fa ak i ñooñam yu APR ngir waxtaane seenuk mbootaay politique googe ci kanam tuuti leerali Cheikh Sidou Sila ci technique bi Abdoulaye Diop. jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM ñu ngi Ndakaaru Médina rue 15 angle Corniche immeuble El Hadj Elimane Ndour ñu tàmbalee xibaar yi ak wàllu yoon ak lu ñeel journaliste bi di Papa Ndiaye bu Walfadjri dina jaar tey ci kanamu tribunal flagrant délit Ndakaaru moom chroniqueur judiciaire bi ci pàttali ñu ngi ko toppee wàllug njubadi ci koppar waaye te lu jëm ci yàq deru yi institution ginnaaw plainte ab soxna bu ne da ko versé téeméeri junni ginnaaw ba mu ko diggee yeewi ci kaso bi kenn ciy jege ñaaleem ca loole ba sànq antuwul waral jàpp gi boobaak léegi ak àtte gi tey ci kanamu tribunal flagrant délit wàllu xibaar bokk na ca société bu ñu naan ACSI ak waa institut national d'études et d'action pour le développement de l'éducation ab réero seen digg ci wàllu kon dal ba institut boobee nekk kër ga ci boppam lañ leen bëgg a génne yooyu liggéeykat moo waral syndicat bu inspecteur ak inspectrice yu éducation ci Sénégal di ko ñaawlu njiit la Alcantara Sarr lañu ci teewlu wala bokk Ndeye Mati Dieng lañu ci àndal ci wàllu reportage ak nettali ñeel boobee réero mu mel ni toxal gi ñu namm toxal INEAD Institut d'études et d'action pour le développement de l'éducation neexul benn yoon ñi fay liggéeyee bu ñu sukkandikoo ci Alcantara Sarr nekk secrétaire général bu syndicat national des inspecteurs et inspectrices de l'éducation nationale ñoom ñi fay liggéeyee kenn yëgalu leen lenn. dañoo xëy lundi 10 mai 2021 ñun travailleurs yi nga xam ne ñoo nekk ci INEAD fekk buntu seen liggéeyukaay ñu teggi ko ñu wërale ko ak ay seng grillage yi nga xam ne moom moo koy protéger ñu dindi ko groupe électrogène bi assuré ñoom seen autonomie énergétique ñu dindi ko frauduleusement pendant la nuit le minimum aurait été ñu am information bi ñu ne leen seen bâtiment dañ cee détruire ndax lii moo tax dañ leen yóbbu feneen. bile jëf nag ñu ciy joxoñ baaraamu tuuma ministère de l'éducation mi nga xam ne Alcantara Sarr nee na moom moo leen jabootee. ba ñu commettre huissier la ñu xam ne dafa am benn société bu tudd ACCI boo xam ne mi ngi liggéey gouvernement bi ndax gouvernement bi ministère de l'urbanisme jël na benn arrêté boo xam ne dafay valider benn procédure en démolition boo xam ne structure boobu daf ko initier te boo xoolee arrêté bi dafa doy waar parce que ñu gisuñu ci date gisuñu ci numéro gisuñu ci ministère de l'éducation nationale am ci ampliation muy wane que ne am na ay failles. bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Diagne yore kàddu ministère de l'éducation lu ni mel amul lenn lu ci awa di yoon. non seulement notifié nañu ni état bi daf ñuy délocaliser mais également jox nañ ñu immeuble bees boo xamante ni ma nga nekk fële ca rue 10 affaire wu tuxal ay services am loolu bis bu nekk mu am ci état bi INEAD jóge na ci bërëb dugalaat na ci bërëb état moo ko sancoon foofu état aussi moo ko yóbbu fa mu nekk. kuréelu inspecteur ak inspectrice de l'éducation nationale yi di sàkku ci nguur gi wala bokk ci ministère de l'éducation mu teg ci suuf lépp lu jëm ci wàllu yëkkati leen ci seen makkaan bi ñu nekk. ñu waxtaanee kuréel geneen ñi taxaw di collectif des forces vives bu Pikine ñoom yëgle ay manifesté yu bari yoo xamante ni li ko tax a jóg mooy wane seen ñàkk ànd ci projet yaatal département Guédiawaye jëlee ci ñoom Pikine commune yu mel ni Dalifort Technopole marché bu bees cité Gadaye rattaché ji maanaam taxale ji ci département Guédiawaye loolee nag ànduñu ci waral seen manifesté yooyu ñu yëgle ndongo kaa
lii di projet redécoupage administratif bu région de Dakar am yeneen i xalaat ak i mbébét yu mu daal di def nag ci bopp kii di maire bu ville bu Guédiawaye yi. lépp loo xam ne incohérence la wala ay manquement yu am war nañu mën a profiter régler wala. moom Aliou Sall jàpp ni réforme gi nag am na lu mu war a jural Guédiawaye yi. ndax suñu demee ba ne Dalifort dañ koy mën a jëlee Pikine yóbbu ko Dakar tax liñ ko wàññiwul dara Pikine mais yokkul dara Dakar ci doole Dakar te ñun suñ ko indiwoon fii dina def changement bu mag du point de vue des ressources économiques. Technopole nga xam ne lien ak Guédiawaye c'est presque physique ñu boole ko ci Pikine pour man loolu tamit vraiment incohérence bu nga xam ne war nañ ko mën a xool bokk na ci gàddaay parce que ñoom fa ñu nekk dafa sori par rapport ak centre d'activité yi nekk yëpp loolu la ko wax forcément di nga tudd ñaari infrastructure yu am solo beneen bi mooy marché bu bees waaye beneen bi mooy li nga xam ne man loolu moo ko gën a jaaxal ci Guédiawaye muy collège Canada ak lycée de Pikine nga xam ne ñun suñu ressource moo koy def. Aliou Sall yëkkati yi la kàddu fukki fan ak benn ci weeru meg yi ñu daal di génn mu nekkoon nag ci réunion de présentation bu carte administrative bu département bu Guédiawaye bu yees bi ñu daal di tëgg ci Pikine nag yi la kàddu mu doon nag lu nuy ñaawlu waa collectif des forces vives de Pikine ni Aliou Sall mii nag des nay waxat moom Aliou Diagne kenn la ci collectif bi. mu ne day jël Technopole jël une partie de Djiddah Thiaroye comme moo waral tax ñu daje ñun des forces vives de Pikine ne du fi am lu mu laaj dañ koy def moom mooy kan bay laaj suñu bakkan lañ ci teg du am tey du am ëllëg. waa collectif des forces vives de Pikine ni Aliou Sall ak la muy junj jarta soofantal ñu ne mbir mi nag xeex la laaj te ñoom ñi ngi koy waajal. Aliou Sall waxantuwul fii ñun ñooy décidé ñun ñoo fi dëkk nañ am fulla nañ génn jàmmaarloog Aliou Sall c'est un combat citoyen. fi mu toll nii nag collectif bi daal di sóobu nag ci gëlëm mbir ngir waajal jàmmaarloo ak kii di rakku njiitu réew mi Ndongo Ka Pikine rajo Futur Média. ñu jàll ba diwaanu Thiès Ndongo waxtaanee ñi dëkkee Ngaleen dëkk la bu ne ci digdigalu Tassette ak Ngoundiane foofee ñu ne jëfandikoo gi ñeel wàllu carrière yëf daa yàq seen wér-gu-yaram rax ci dolli du courant ci ñoom du xëy ngir ndaw ñi bu nu sañoon ak jàppale tukkee ci kilifa yu Sénégal Cheikh Anta Diop. dëkk bii di Ngaleen mi ngi nekk ci commune bu Tassette digganteem ak commune bu Ngoundiane toll na ci juróom-ñaari kilomètres fii de daanaka ay carrières yi ñuy génne basalte moo leen wër waaye jafe-jafe la ñu am ndaxte dëkk bi de poussière moo leen di xër saa su nekk ba tax na nee nañ loolee de gàllankoor bu rëy la jur fii ci dëkk bi. Ousseynou Ndiaye moom moo yor kàddu askan wi yeewoo fii ci Ngaleen. suñu titre foncier maam la suñu suuf la. papier baa ngi ak ñoom ñi ko jël ñu ngi ci tool bi te xam nañ leen nañu jox suñu droit ci tool bi parce que carrière baa ngi xale bu góor bu fi def demande ñu ne la bokk commune Ngoundiane lu ñu yëgee carrière Ngoundiane moo ñu bokk kon nag pour lan ñu nekk ci tool bi ñu jël waa Ngoundiane di jël ñeneen ñu liggéey ci tool bi ñu réclé waa Ngaleen ñu dellu si ñu waat ci kër gi dootu ko nangu loolu mënatul nekk. beneen point bi mooy district sanitaire gis nga poussière carrière bi ngeen fi ñëwee ba léegi yéen a ngi ci masque yi poussière baa ngi leen bëgg a rey ñun fii kenn sañ ñu fay sol lu weex lu bëri parce que poussière zone bu mel nii dafa waroon am district sanitaire. diggante Ngoundiane jàpp Ngaleen ba Mbusnaax dëkk-dëkkaan yi yëpp dañuy am jafe-jafe bu ñu bàyyee ba pare génn seeni meññeef ndaxte nee nañ de tali bii de baaxul lu jëm ci wàllu courant it nee nañ kenn gestu leen ndaxte dëkk-dëkkaan yi nga xamante ni ñoo leen wër ñëpp am nañu courant ba mu des Ngaleen soxna Binta Ndiaye yor kàddu jigéen ñi. zone yu ñu wër yëpp commune environnante am nañ électrification même dans leur village les plus reculés dañ fiy ñëw nattal ñu def des mesures ba xel yi daal après ñu ne fes kenn dootu leen gisatee. ñoom sax ñu ngi sàkku nag ci nguur gi ñu taxawu leen ndaxte lii de njàmbat lu yàgg la waaye kenn mësu cee àddu. RFM Thiès Cheikh Anta Diop. jërëjëf sëñ Cheikh ñi nga xamante ni ñooy ñi dëkkee ca diwaanuk Fatick ñoom nag yëglu ci li nga xamante mooy ñàkk yoon yu baax ya fa ñoom askan woowee ca Kacoot daal di manifester bu baax di ñaawlu soxna yi mucc ñu leen di jaarale ci yoon yi nga xamante ni mooy yoonu ndox ya léeg-léeg ay lab ak yeneen di ci am rawatina jamonoy nawet gi ak yoon yu dog fa ñoom bu nu sañoon daal waa Kacoot ak jubbanti ak it ak ñoŋal ñeel seenaw nekkin Oumar Ndiaye. Kër Demba Sanci Mandax Taïba Ndéem Njaykunda Lage Kacoot Ngodiba Paron Mbelbouk Pate Cangaay yooyu la dëkk bootu ci commune bu Kacoot ñoo amoon ab dox bu ñaxtu nag bëgg nag ñu defaral leen yoon yu jagadi yooyu nga xam ne ay jafe-jafe rek la ñuy jànkoonteel rawatina nawet Ibou Seck mu wax ci seen kat li ñu soxla moo da yoon saa soo xamee ne yàlla ji taw na benn taw ñun tëli Nganda Kafri ñun jeexal nañ ci mënatuñee jàll ñu ngi koy tawal nag gouvernement bi ak Macky Sall. fi leen gën a yitteel nag bokk ñu ci diggante Katakel ak Taïba bëri na ay bakkan yu muy faat rawatina jamonoy nawet
Aliou Cissé dëkk ci muy di ci indi ay seede. jafe-jafe bi ñu ko commencé léegi bi nga mën na 5 ans tey ba ketekel mu ngi nii foofu fi lañ nekk loo ma li ko gis bëri ka démb sañ ci mandat ay bant lañ teg nii ci la nit ñi daaw xam naa fiir ci ñaari donga daara yi fi ñàkk seen bakkan xam naa fiir ko xam ne nii dafa am jafe-jafe war a dem hôpital yéex a dem ba moom ci boppam mu ñàkk ci bakkanam kooku moom muy la dëkk ndax soo jógee ba si yoon di ko xam doom si xur wi fa ngay dëpp doo mën a tee dem jàll doo ko mën a def dëpp rek ngay def xam ne jigéen boo xam ne dëkk suñ dëkk xam dikk na ba si yoon yi xam doom ñaari doom siix fañ dëpp dem na ba si suñ guri bu ñuy julli si buñ dikkee ba si yoon yi duñ mën a dem dañ la ñuy tàccoog sa rek ke dañuy wiiri foo na dañ fa xaw foo na dañ fa napp ñun moom fañ mel ni fañ jox si réew mi rek ñu ngi nii rek bokk na ci tamit li leen gën a yitteel mooy ñàkkum courant ci gox bile. dëkk yo toll nii nag amuñ courant suñ fii rek la desee tey fii lu courant bàyyi ji ngi fi mu jaar déplacé fi 4 kilomètres mu dugg Taïba dem Kër Demba dem Ndiakunda dem Sadji Mandax ñoom askan wi yeewu ci commune bu Kacoot nee na ñu sonn nañ ci jàmbat yi li ñuy def mooy daas fanaanal di xaar nag élection yu jub si. autorités yi nañ def seen attention bu yoon bi ko mën defar bu kenn xalaat dugg si dëkk yi. Katakel Omar Ndiaye RFM. RFM rajo askan wi. wàllu wér-gu-yaram bëccëgu tey gi ñu jagleel xeex beeg jàngoro yi hypertension maanaam tension bu yéeg ca Touba nag lu fa ëlëme la ndax daanaka téeméer yoo jël ñeent fukki ak juróom ci wàllu xayma ca moo ne moo ëpp fuuf Sénégal ak tolluwaayam ndax Sénégal ñu ngi ko ci xayma jàngoro ji ñeel hypertension ci téeméer yoo jël ñaar fukki ak juróom-ñeent waral ci kaw bëccëgu tey gi société civile bi foofee naka noonu it ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllu cardiologie yëglu ngir askan week ak taxawu leeral li soxna Mariama Diop. hypertension artérielle di feebar bu law a law fii ci diwaan bu Touba daanaka téeméer boo jël ñeent fukk ak juróomi am nañ ko bu ñu sukkandikoo ci ay gëstu yoo xam ne def nañ ko ci gox bile. docteur Babacar Mbaye di cardiologue ci hôpital Ndamatou moo xam ne lu ni mel waaye itamit bokk ci société sénégalaise de cardiologie di SOGECAR. ñi nga xam ni ñoo amee tawatu hypertension ci dëkk bii di Touba mu ngi toll ci téeméer boo jël ñeent fukki ya ak juróom te loolu booy xool daa ëpp fuuf li nga xam ni moom leen seetlu ci réew mi yëpp loolu nag li ko waral liñ ci jàpp li ci ëpp mooy dëkk bi ku ne xam na ni mu bindoo daanaka ñu ci bëri duñu yëngal yaram bi te loolu bu amee rek daanaka dafay am yeneen jeexital yu mu am ci nit ki ba noppi lekk li gi nii lekk. hypertension di jàngoro bu bari ay njeexital waaye itamit li koy indi daal di bari loolu loolee moo tax docteur bi di sàkku ci askan wi kenn ku ci nekk mën a xam ndax am nga hypertension am déet. moo xam mu lay joxe AVC di joxe feebaru roño yi dem ba ci dialyse wala muy joxe li ñu tuddee insuffisance cardiaque ñu ngi ñaax dëkk bi yépp ku ci ne fa nga nekk nga jéem a dem saytu sa yaram xam ndax am nga tension wala déet bu dee am nga ko nga fexe ut say garab yu baax di ko naan ba noppi jéem a saytu xoolaat li ngay lekk ak li ngay naan. atum ren ji bis bi ñu jagleel jàngoro ji di hypertension ñu koy màggalee fii ci diwaan bu Touba di ab tànneef boo xam ne fu wër lañ ko teg li ñuy waxtaanee mooy kenn ku nekk xam tension moom fu mu toll waaye itamit naka ngay def ba dund ak moom lu yàgg-yàgg loolee di ab yoon ngir ñu gën a ñaax askan bi ñu moytandiku ba ni muy lawee daal di dellu ginnaaw ci Sénégal gépp Marema Diop fii ci Touba RFM. jërëjëf soxna Marema ñu waxtaane ba tey wér-gu-yaram ak doxalin di tëralin woo xamante boobaak léegi ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ña nga ca ak xeex beeg jàngoro coronavirus ba ca gune 10 heures ñu jaare ci rajo télévision bu Sénégal di defal mbokki Sénégal fa na toll ci jàngoro ji xayma geeg yeneen jàpp leen ni bis na tey ministère bi soppi naw doxalin ak tëralin dañuy dakkal kon loole ne ab point du jour bëccëg gune terewul fuñ ca toll nag ñoom ministère yi bëccëg gune ñu génne bataaxal baaxee presse bu Sénégal ngir mu wëlbatiku moom it wasaare ci askan wi ci jàngoro ji tolluwaay li wàllug mar day im si ñoom ca faat ak lanu ca am ci wàllu ngañaay ñeel ñi wér ak ñeneen. Fatick la ni wutali bi yoon wér-gu-yaramu jur gi ak ñàkkum parc vaccination ci diwaan ga du it poste vétérinaire moo waral jëwriñ ji ñu dénk wàllu élevage dogg ci taxawal fa fukk ak juróomi parc ngir ñàkk gi ñeel jur gi moom ministre Ali Saleh nga woon ci week-end bi ci département bu Ngayoxem Aminata Goudiaby bi. Dibkor Ndong moom mooy président éleveur yi nekkee ci commune bu Ngayoxem moom nag benn doléance moo ko soxal nee na ci commune yépp dañ faa war a def ay poste vétérinaire ndax pajum jur gi gën a yomb. feebaru jur yi dañoo bëgg mu am commune yu ne am poste de vétérinaire ci Sénégal. ci seetlu nag mooy ci commune bu Ngayoxem daanaka parc de vaccination yi bëriwuñ fi ki ko xamle nag moom moo di Mbagnick Ndiaye maire Ngayoxem. boo jëlee la zone nord composée de 13 villages parc à vaccination amu fa te pour ñu def ko
dañuy dem ci yeneen communes yi. ministre bi yor wàllu càmm gi ak production animale di wax ne am na programme bu ñu war a def ci région bu Fatick ba bu boobaa parc de vaccination dootul manqué ti fu bëri Ali Saleh Diop. ren ci région bi danañ fi tabax fukki parc à vaccination ak juróom sama ministère lancé na marché yi commune. ci week-end bi nag ci nga xem ab activité nag lañ fa doon def ngir gën a ñoŋal wérgu yaramu fas yi ak mbaam yi mu doon nag journée boo xam ni vacciné nañu fa mbaam ak ay fas yu bëri ministre de l'élevage nag di rafetlu activité bu ni mel nga xam ni bii mooy ñaari yoon commune bu Ngaye Xem dina boo xam ni vacciné nañu fa mbaam ak ay fas yu bëri ministre de l'élevage nag di rafetlu activité bu ni mel nga xam ni bii mooy ñaari yoon commune bu Ngaye Xem di ko organiser. les équidés fas yi ak mbaam yi ci dëkku àll yi ak sax ci dëkku taax yépp la ñu amal solo ndaxte mën nañ di tonni mbalit di yóbbu ay touristes ak yeneen i liggéey yi moo tax bu ñu gën a ñoŋalee seen wér-gu-yaram dana tax ñu gën a amal njëriñ ñi nga xam ne ñoom ñoo leen moom. toute l'économie rurale repose sur l'énergie des équidés. autorité municipale yu Ngaye Xem yooyu nag ñoom nee ñu li waral ñu organiser journée bu ni mel moo di dañuy waajal nawet bi ndaxte mbaam yi ak fas yi dañuy jàppale baykat yi bu baax a baax ci liggéeyu tool yi Aminata Goudiaby Fatick RFM. jërëjëf soxna Aminata président Sall war a bawoo tey Ndakaaru 17 mai 2021 wutali ca Paris diirëb ñett ci fan ngan gi ba fukk ak juróom-ñeent ci fan ci weeru mai bii lay doon ngir teew fa ñaar ci ndaje ba ca njëkk ñeel économie di koom réew Afrique yi ginnaaw jàngoro coronavirus ndaje meneen ma ci tolluwaayu réewum Soudan du ñàkkit ci wàllu politique bu ko jot gi maye moom njiital APR dina fa dajee ki ñooñam ci jamonoy malaise seen biir APR France Cheikh Sidou Silla. fan yi ay responsable APR France ñoo taxawal benn structure tuddee ko DSE dissident ñoom nag nee nañu ñuy jiite parti bi fii ci France du ñuy liggéey Salif Tevet mooy seen coordinateur. responsable parti militant parti sympathisant parti ak militante yi ñoo xool depuis avril 2018 ba léegi parti bi dafa dey donc nag ñun nag ñu xoolaat ñu gis ne ñu ne lii il faut ñu jóg ci donc looloo tax ñu jëlaat ko nag ñu ne nañu sauver parti bi. Ahmed Sarr mooy jiite DSE APR France moom nag weddi na tuumal yu ñu koy def nee na coronavirus bi moo tax seen méthode de travail bi ñu changé. yaakaar naa ne camarades yooyu dañuy juum parce que ñaari DSE moom mënul am ñu ngi liggéey xëy na dañoo xamul façon bi ñuy liggéey parce que Covid bi tax na ba ni ñuy doon liggéey dafa changé. ay réunion nekk ci salle kooku mënutul am actuellement. mais ay vidéo la ñuy def on travaille sur des projets yoo xam ne ñu ngi koy mettre en place. c'est la première fois nag APR France muy am crise bu métti nii loolu moo tax militants yu bare nee nañu am nañu yaakaar ni Macky Sall dina ci indi solution ci séjour bu muy def ni France ku doon jokk ak yéen fii ci Paris Cheikh Sidou Silla RFM. jërëjëf sëñ Cheikh fii ci Sénégal ajjuma ji di ñëw ñaar fukki fan ak benn ci weeru mai bu ñetti waxtu jotee ci ngoon gi fas nañ yéene amal fi mu ndaje ngir bëral ak njàppale réewum Palestine diggam jamono yi ak Israël loolee ay mbootaay ak organisation islamique ñoo ni taxawee jamono yi FDS Guelwaar bu Babacar Diop ñoom it di ñaawlu tolluwaay woo ci Palestine waaye it ni ci ONU taxawee collectif ñoo lank ñoom lañu bëgg bu àjjuma ñaar fukki fan ak benn ci weeru mai sénégalais yëpp génn manko ci mbooloo ngir fësal njàppale gi jëm ci réewu Palestine. sport gi Malal Junior Diagne maa ngi lay nuyu Malal. maa ngi la fayal a jasan nu tàmbali ak jël bu jaraaf jëlee ca Cameroun ca Coton Sport garawaagum doon jonganteel démb dañ leen fa mujjee wulli benn si dara loola nag mu nga xewee gannaaw ci bu waa jaraaf yi jeexalee jongante bi ci fukki joueur contre fukki ak benn ci côté Cameroun wante entraîneur ba di Cheikh Gueye moom nee daal ak dal ak teey la jàngatee yëf yi te waajal jongante retour bi fii ci Ndakaaru kàddoom yi Ousmane Diop ndawal Futur Média nekk ci l'Observateur ca googu réew di Cameroun moo ko tàttal. Oui, je pense qu'on avait préparé le match dans le but de ne pas laisser beaucoup d'espace à l'adversaire parce qu'on savait que... waajaloon nañu match bi ndax xamoon na adversaire bi dafay di sànni ay bal ci suñu ginnaaw défense ndax attaquant yi mu yore ay attaquant la yoo xam ne noonu la ñuy fubale loolu nag def nañ ko pàcc bu njëkk bi ñuy génnee ci ak ndam dara xewul waaye ci ñaareel pàcc bi gannaaw ba ñu nekkee à 10 contre 11 loolu moom moo indi ay rëq-rëq donte indi nañu ay joueurs yu bees indi Alioune Badara Tendeng ngir mën a taxawal diggu terrain bi waaye daal gi ñu dal suñu kaw taxoon na ba mujj ñu woon a jël li ñu bëggoon a jël wante dinañu yeesalaat yi fi jubbanti li ñu fi gis bu ñu demee ca Ndakaaru ñu lijjanti ba gagné leen foofu. La rentrée d'Ousmane Mbengue nous a servi nous a permis de conserver le ballon. kooku mooy entraîneur bu équipe bu Jaraaf kon ñoom ñi ngi ci yoon ngir ñibbisi
teel a yeesalaat seen bopp ngir waajal ndax 1-0 képp lañ leen dóor ci wàllu Ligue 1 bu Sénégal démb Pikine na ngay wéy ba léegi di dem ca kanam ndax dafa daajee dalal Stade Mbour bu noppi dóor ko 1-0 Njàmbur dikk Thiès ca waa Thiès ya Alaaji Assane dóor leen 1-0 njàmbur yi ñu def loolu waa Casa Sport daal di daan équipe bu waa Casa Sport yi dañu daal di témboo ak waa Gorée ah il faut être sportif ayul daan ak daanoo ànd sport la. mu ngi noonu Casa Sport moom dafa tëwoo ak waa Gorée ku ne am ñaar sa ka nga morom ca Déni Biram Ndaw waa Déni daan nañu waa génération waa daan nañu fa waa Dakar Sacré-Cœur mu nekkoon match bu métti woon ndax deuxième mi-temps ba yëpp daanaka donte ay xaleel yu jàng football wante dafa amoon dóor dàll bu saf bu amoon ci terrain bi mu nekkoon match bu amoon solo Jibi Fall mooy ki tàggat waa génération foot nii léppoon solo mooy ñu am ndam te def nañu ko. ci bi du yomb parce que am na ñaari facteur yu koy wane mooy dañoo demoon Fatick jële fa ak défaite mu metti woon et ñu ñëw aussi xam ni match ay académiciens lañu donc Dakar Sacré-Cœur dañu woon ñu aller fekk aussi ñun ñu jéem a jël suñu revanche mais li am solo mooy ci xaaj bu njëkk bi vraiment équipe bi amoon na taxawaay bu baax parce que sonaloon nañu Dakar Sacré-Cœur ci li nga xam ne mooy forum parce que dañu woon nañu éliminer numéro 13 bi parce que bal yëpp si moom lay jaar mais tamit ci ginnaaw aussi ñu ñaaw njot parce que ñoom si suñuy faute suñuy erreur la ñuy profité jëm ñëw contrer donc loolu aussi ñu bàyyi ci xel donc ci xaaj bu njëkk bi en tout cas def nañ ko ndax am nañ ci occasion yu bari yoo xam ni xëy na mënoon nañu dugal benn ba ñaari but waaye dañu manqué woon application mais bi ñëwee ci mi-temps bi li ñu wax joueurs yi mooy li ñuy def ni baax na ñi ngi am ay occasion bien que dugaluñ ko waaye nag il faut que ñu gën a concentré wu ci ñaareelu xaaj bi gën a concentré wu parce que occasion yi mel noonu dina mat waaye tamit ñu gën a am taxawaay bu baax gën a parce que boo xoolee Dakar Sacré-Cœur am 4-1 4-1 la doon joué ak. moom la doon football mu jàngat ko kon ci Ligue 1 bi Alaaji Pikine moo jiitu fanweeri poñ ak benn la am rawee Teungueth FC benn poñ am fanweer Génération Foot dikk si ñetteel bi place am ñaar fukk ak juróom-ñaari poñ nu jeexal Alaaji ak football ba ci réewu France yëf yi gën naa jaxasoo foofu ca classement ba ndax démb Lille dafa daal di tëwoo Paris Saint-Germain daal di gagné la ca bees jongante Paris Saint-Germain boobu mooy ñaari doomu sénégalais yi di Idrissa Gana Gueye ak Abou Diallo dañ leen ne bindoon ci feuille de match ñu waroon a bokk si jongante bi ba mu des fanweeri minute ñu génne leen sa la ñu jot ci xabaar mooy dañu caa génne ndax dañoo solo woon joueur Paris Saint-Germain yi moyo boo xam ni ci ginnaaw dañu ko bindoon ak wirgo yoo xam ni dafay teewal wàllu góor jigéen ci àdduna ndax démb ne ñoom lañ ko doon màggal foofa ñaari doomu Sénégal yi na Idrissa Gana Gueye ak Abou Diallo ñoom gannaaw ay jurit lañu nu lànkandaare ñi duñu sol googu mayo di jëmmal bisum góor jigéen yi ñu génne leen ca équipe ba teg ñi neen ci seen place waaw daa mel ni lànkale nga leen nii ngay waxee maa la wax loolu waaw yaay lankal ba tëdd ci naaj bi kay jaajëf Malal pour man RFM